Assalamualaikum, semestri. Abdul Khadir. Baik, jadi kemar. Nih ziar. Jalur ziar. Alhamdulillah, santai ya lebur. Alhamdulillah. Sekarang saya sedang lanjut. Balam wax dara damay nuyu sama mbokk internet yi di len di ne assalamualaikum sama mbokk internet yi ñi ngi ci débarcadère bu sédju bi direction Sandingueri mais tamit ñi ngi ak sen chaîne YouTube bi ñi ne Tissito TV wara ñew def ay émission graw ci internet bi sur YouTube chaque samedi à partir de 10h ñi ci wara waxtane lo xamne ni moy environnement bi comme langue xol environnement bi wala waxtane ci walu santé comme hôpital bi sorew ni touti man ni wara waxtane tamit ci ada ak ciosan parce que li buñu nek rek li culture la bo xamne ni Cheikh Omar Fouti Tall fi dal fi jaron wara ci waxtane tamit ak ci diine l'islam ci diine fanno mi chrétien parce que sorawñu église bi sorawñu jakk ji juma bu mag bi man tax tay kan nga am ay invité yu mag parce que lan la parce que dañu am ay xam nga ni histoire ni tosa manam ño xamanteni dañu maîtriser histoire Sédhiou histoire Casamance histoire Sénégal machallah manam ñom ñoy invité machallah lool la bëgg wax moko mëna tënkal la sama bokk sëñu wax ñu mëna dëgg duñu bëgg tënk rek ci Jadi ya taba yow ñu lay gërëm di la santé di la remercier bu baaxa baax ñu gërëm suñu bokku internet yi ba di un kal tentu kal jayit ay tentu ko la kan yi tata ko jete kaba ya faali ñam bi amul na émission ku ta malum mi yalla ko ma nan na jann pour que saati balundi na jibe saati fana ala taña to bakeno la ñam bi nga tara jann ka environnement jibe na jibe ka na ka tata ko ba émission bokku ma sé la sibito la à partir de 10h ba mi ka tata folo folo wol keta environnement ni potaje jata ke dia fana ko katchala jile ni potaje fana min baka ja wolum ciosano di ani ado ani min katan fan na dinolti ani ko ciosano ni ado da wo de ko tadje wala fi e ni dula choisir dula ken de balon dula no mi yalan ko ade mo ko tije baka ni sibbe che ko ma futi tan tambita ni ni lato avec ay saldio mo tadami to bi itan la la le kolon jelle ben datu albu de jelle a travers ala sen youtube tissito tv min keta ku jamaati parce que bi ñaajibe comment fa ñam dalu fele mbalajan jamiou fele kuma église fele mbalajan vraiment machallah alhamdulillah foka ala tente mi yalo na tente bi tel beta sot la kon nak rendez-vous sur Tissito TV chaque